ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi di suivre chaîne bi di LTS tey dañu bëgg ñëw dellu si ak yeneen i kàddu waxtaan ak yéen tuuti jëm ci li nga xamante si ni mooy oto yi nga xamante si ni oto présidence doon oto yi nga xamante ni joxoon nañ ko fonctionnaire yi ñu wàcc war a delloo oto yi ak oto yi nga xamante ni may nañ ko ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni oto yoo xamante ni ki leen ko may moomu ko état moo ko moom oto yi nga xamante si ni Sénégal moo ko moom oto yi nga xamante si ni askan bi ñoo ko moom ñu jël ko jox ko ay nit wala am ñu ko aakimoo tey loolu lañ bëgg ñëw waxtaan ci ak yéen tuuti ñun Sénégal dañoo am suñ nguur yi fi doon jaar dañoo amoon benn habitude bu nga xamante ni vraiment baaxul ndax nit ki bu dee dañ la jox oto li tax ñu jox la oto bi mooy fonction bi nga yoroon par exemple ñu fal la ministre jox la oto bi Sénégalais yi ñoo moom oto bi nekkul loo moom oto fonction la defal la bon carburant ak sa yeneen ak yeneen achat ñu jël la en charge yoo xamante ne Sénégalais yi ñoo la jël en charge état bi mooy fay lépp facture yëpp moo koy fay mais ngallaawaay nit kooku jàpp nañ ne liñ la defal noonu lépp li tax ñi la koy defal mooy dafa am mission buñ la sant pour nga liggéey ko moo tax loolu lépp am léegi loolu boo ko liggéeyee ba pare ba askan bi ne la jërëjëf comme defar nga liggéey nga li nga waroon liggéey ba pare sant nañ la gërëm nañ la teggi nañ la teg la feneen wala nga def ay njuuj njaaj ñi teg la feneen ngallaawaay moyen yi nga xamante ni joxoon nañ la ko muy oto muy leneen ak leneen bu dee nit nga am ngor nekkoo ab dof nekkoo ab jaahil koo xamante ni sam xel mi mu ngi dox loolu warul sax fanaan ak yow da nga war a dem nga delluwaat ko ci ni mu gën a rafete waroo xaar ñu la koy laaj comme nag ab dof nga toog nga di xaar bañ laaj la ko yàlla waaye dama delloo ko te noppi loolu mooy dëgg mais bu fi nekk di xultu di kërëng-kërëngi di wax loo xamante ni mun na ñàkk état yi fi nekkoon ñëw fekk ñi jël auto présidence yi joxe ko ñu toog ñooñu loolu du jubal du jub ndax moomuñu ko amuñu droit amul kenn benn président bu am droit di quitter ce pouvoir di jël ay oto ak ay kër wala ay nangam di ko maye nekkul loo moom bu dee nag loo xamante ni sa personnel la yow yaa ko moom mën nga ko maye bu la neexee mais yi ñu maye nii oto sénégalais la sama wàll mu ngi ci wàllu keneen mu ngi ci wàllu keneen mu ngi ñu jël ko bëgg ko jox kenn au nom de quoi pourquoi fan lañ ko teg moo tax tey dañoo war a xam ne nguur gi fi nekk ci jubal lañ nekk ndax lii rupture la boo xam ne jàppoon nañ ne mënul nekk Sénégal mais grâce à président Diomaye et le premier ministre président Ousmane Sonko maanaam nit dafa war a nite ñii ngeen gis ñu ne ci télé di xatraayu naan suñu oto sam oto bi nga xamante ne man la ko état bi joxoon oto bu maa ko moom nangam di yooxu du ma delloo loolu dadul yoon boo paree kër gi nga yoroon oto bi nga yoroon passeport bi nga yoroon comme liggéeytoo Sénégal yi delloo si ko loolu mooy yëfu nit président Ousmane Sonko daf ko jàngale woon ci député yi bi mandaam jeexee dafa delloo lépp loo xamante ni moyen de l'état buñ ko joxoon pour mu doon liggéeyal Sénégal mandaam jeex na nekkatul député loolu lépp daf ko delloo nit noonu lay doxee mais ab dof ab jaaxil koo xamante ni xamul dara dundee alalu askan bi liggéey tax ko jug du patriote nekkul nit koo xamante ni liggéeyal Sénégal yi moo ko tax ju intérêt boppam kese mooy taxaw di xëccu di tëbaka dal di yuuxu naan lii maa ko moom lii def naa ci temps caaxaan moo baaxul Sénégal dañoo war a dépasser foo xam ne da ngay wàcc bombarder li ne ci état bi yëpp yóbbaale ko yóbbu tapis palais bi yóbbu fauteuil yi yóbbu n'importe quoi yóbbu oto yi yóbbu kër yi au nom de quoi pour lan ñoom est-ce que am nañ droit boobu amuñu ci benn droit ndax moomuñu ko amuñu droit di ko yóbbu loolu mooy dëgg mais caaxaan ak tappale gi nga xamante ne moo yàgg nekk Sénégal il faut que ñii fi nekk di ko fi jëlee nii il faut mu jógee fi ba jeex tàkk ndax si ay caaxaan rek si lañ nekkoon di def loo xamante ni kenn waru ko taxaw réew mu normal warul doxee noonu oto buñ fi mënta joxe ak kuñ ko mënta jox ak ku mën a doon nañ ko récupérer nangu ko ndax oto boobu moomu ko ki ko jox moomu ko askan bi ñoo ko moom muy politicien lañ ko jox muy mbërum làmb lañ ko jox muy musicien lañ ko jox muy homme d'affaires lañ ko jox muy ab sëriñ lañ ko jox kuñ mënta jox oto yi nañ ko récupérer ñu ñëw delloo si ko loolu mooy dëgg dañ ci ànd ak yéen 100% ñu ngi seen ginnaaw di leen xool lu ngeen def ñu ngi seen ginnaaw ndax lii mooy jubal ak jubbanti
caaxaan tappale yi nga xamante moo nekkoon ci nguur gi dafa war a jeex. kon tey ñii bu ñu ñëwee bëgg ko fi jëlee nañ ànd ak ñoom ngalawaay nañ ànd ak ñoom jàppale leen ba nga xamante ni liñ bëgg dinañ ko réussir mais taxaw di tappale ak ay caaxaan ak tëbaka dal di waxu naa fekk ak wax boo xamante ni du dëgg te yow mi koy wax xam nga ko yow mi ki nga koy waxal tamit xam na ko moo amul sens. nit lu mu moomul amul droit di ci xiiroo ko ŋaayoo ko xëccoo ba ciy bëgg di def leneen wala leneen du dëgg du yoon nañu bàyyi caaxaan yi nga xamante ni si la nguur gi nekkoon nguur gu bees gi ñëw nag di régulier yooyu yëpp di ko defaraat di tegaat réew mi ci yoon ñu bëgg taxaw di yuuxu naan day singiliwaatee day li muy def tegu ko fen nangam caaxaan yooyu lañ war a jël teg ko nële. Sénégal ñëpp ci bokk yam ñëpp ñoo ci bokk yam kon nag nañu jàppale ñi nga xamante ni ñoo fi nekk incha allahu rabbi rupture dina am réew mi dina changer développement ba faw incha